salam, salam, paix dans son monde, paix dans son monde. Peace in the world, peace in the world. Mooy li ñuy ñaan ci àdduna dem rek ngay ngelaaroo naat na féete. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi manna alayna fadla siyam shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan wasalaatu wassalaam ala almabuusi rahmatan lilalamin sayidina muhammadin sadiqi alamin alxaailu suumu tasixu wa ala alihi wa asxaabihi wa xulafaihi wa man istanna bi sunnatihi wastarshada bi rusdihi wa hada bi hadiyihi ila yawmi ddin. mbokk yu baax yi faral di topp waxtu wu nekk seen chaîne la Messager TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaaro di amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la Messager TV rawatina ci seen émission bi nga xam ni dañ ko jagleel tabarkalla weeru koor ñu nuy ñépp nag ziyaare ñépp baalu àq ñépp ci weeru koor bi waaye baal ñépp àq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala weeru koor bi ni yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu weeru koor di ko ñaan itam yàlla nañu jéggal tabarkalla rëcc yi nga xam ni rëccale nañu ko waa xam yi ñu tey wala yi nga xam ni teyuñu ko yal na yàlla jéggal ñu ko di ñaan itam yal na yàlla guddal fan yi te may ñu wér may ñu wérle may ñu fekke may ñu tal ci barke weeru koor bi di ko ñaan itam yal na jéggal ña nga xam ni waroon nañu daaw waaye moom tamit ci coobareem ak mën-mënam moo leen jël yóbbu leen bàmmeel ba tax kooru ren gi tabarkalla wóoruñu ko di ñaan itam bépp yiw bu ñu ci def yal nañu ko fulal defal ñu ko ay yiw yu bari waaye bépp gag-gag wala bépp rëcc-rëcc wala bépp njuumte wala bépp tayeef bu tax li waroon a mat ci suñu koor matu ci yal na sàkk moom ci yiwam xoole na ni mu toll te bañ ñoo xoole ñun ni ñu toll di ziyaar ñépp nag mu mel ni mbokk yi weeru koor a ngi noonu nekk shahrul xayr wal baraka nekk weer woo nga xam ni tabarkalla weeru yiw la waaye tam weeru barke la di weer woo nga xam ni li ci daje dafa bari te li ci yàlla di dig jaam itam dafa bari moo tax nga gis ni sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na koor médicament la yow mi nga xam ni gis nga ni wér yomb la fu la fekk yaa ngi wéradi mu ni del saxoo koor rekk te di ko sellal nag waaw mu ni képp koo nga xam ni yaa ngi saxoo koor te di ko sellal yàlla dina la defal wér waaw mu mel ni nag moom koor gi tam yàlla teguñu ko rekk pour nattuñu bàyyiloo ñu xiif bi bàyyiloo ñu mar
waaye daf ñu ko jox pour ñu mën ci dabaatal, daf ñu ko jox pour mu nekk genre bonus. ndax léeg-léeg nga dégg ci réseau yi fi nekk ñu ne la bonus 100% am na, 200% am na, 300% am na, waaye mën nañu wax ni koor tamit ci wàllu jaamu yàlla daf di bonus bu nga xam ni bi ashrati amsal te mooy boo defee benn yàlla fulal la ko tabarkalla ay junni ci weeru koor bi. moo tax nit nag war ci profito fexe ba amul benn temps boo nga xam ni war na ko perdre ci fi mu woore ba fi muy doge kooram, fi mu doge kooram ba fi muy jàppaate kooram. amul benn temps boo ci bàyyi lu dul ni geste ba nga cay def, wax ja nga cay def, dem ba nga cay def, dikk ba nga cay def war nañ ko mën a sotti ci sa misaanul xasanaat te mooy yiw la la man jural. mbokk yi seetal koor goo nga xam ni weer woo nga xam ni awwaluhu rahma. bu ñu nee weer wi feeñ na nga commencé jàpp sa koor tey ba kere ngay am fukki fan yàlla di xool jaamam yi di leen xool bëtu yërmande bi. yërmande boobu yàlla di am ci jaam nga xam ni moo ngi yëg ni moom rekk a man, moom rekk a sañ, waaye keneen manul, keneen sañul. nga xam ni tamit yërmande bi muy am ci jaam yi moom yàlla mooy yëg gi muy yëg ni ndekete moom dong moo am sañ-sañu bàyyiloo nit ñi lekk, bàyyiloo leen naan, waaye tey seen buur yeeg seen sëriñ yeeg seen ñépp ku ci woowoon say taalibe bu mu ñëw mu di leen woorloo balaa yàgg taalibe yépp bàyyi leen. waaye moom yàlla nag sañ-sañam moo tax mu ñuy wóorloo di ñu xiifloo di ñu maarloo te du tax kenn bàyyi ko. kooku sañ-sañ boobu moom borom bi ci fukki fan yi waxtu wu nekk rek muy xool jaamam yi ndeysaan di leen muur mbalaanu yërmandeem boobu. waaye nag ñi ko mën am mooy ñu nangu koor gi, waaye ñu dul woor nag yërmande boobu mënuñu ko am. koor itam wa wasatuhu maxfira. xoolal fukki fan yi nekk ci digg bi fi nga commencé am 11 ba kere ngay am 20 diggante boobu yàlla ndeysaan di xool jaamam yi di leen jéggal rekk. bàkkaar nag lu mu rëy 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 jaam bi di woor yàlla ne ëpp na may fayantoo ak sama jaam. bàkkaar ba rëy lool nga woor weeru koor bi jeex yàlla jéggal la bàkkaar ba nga defoon. te ñun ñépp xam nañu ni kenn mënul xëy suba bu ngoon jot te tooñoo sa borom. ku xëy suba bu ngoon jot di nga tooñ yàlla ak ci anam boo ko mën di tooñe nag. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni bis bu nekk lu mu néew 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 dinaa jéggalu yàlla téeméeri yoon. ci ko nga xam ni nag jéggal nañu ko bàkkaar yi mu defagul ak yi mu def, ndegam moom moomu mooy yëg ni yàlla kenn mënu ko ñàkk a tooñ ndax matatik doomu aadama. waaye mu xam ni koor occasion la bu ñu yàlla may pour mën ñu ci jéggal suñuy bàkkaar, mën ñu ci jéggal suñuy rëcc rëcc. waaye wa axiruhu nag al itqu min al adab wala al itqu min an naar. waaye fi nga amee tamit 20 jours te mooy ñaar fukki fan ba kere ñu naan nag weeru korite wi feeñ na. bis bu nekk yàlla di gracier ndeysaan ay personne nangami nit ñoo nga xam ni kenn ku ci nekk sawara moo nekkoon sa place, waaye yàlla gracier la ndeysaan yërëm jaam yi daan ñii daal xam naa ni sawara la ñu waroon dem waaye jéggal naa leen tey ci ni ma toll, boole leen ci ñi nga xam ne dañu war a dem aljana. mbokk yi loolu ci weeru ko rek la am.
weer woo nga xam ni 10 jours yoo am yàlla di la yërëm, 10 jours yoo am yàlla di la jéggal, 10 jours yoo am yàlla mën la goreel ci sawara yóbbu la aljana. yàlla ñu yàlla boole tabarkalla ci ñi nga xam ni daf leen di defal grâce yóbbu leen tabarkalla aljana. waaye seetal weer woo nga xam ni itam bu xisee ba agsi yàlla ubbi buntu aljana yi nga xam ni juróom-ñetti buntu moo nekk ci aljana. waaye fu weer wi feeñe yàlla ubbi ko rek bàyyi aljana ak xéewal ya fa nekk, bàyyi aljana ak neexaay ba fa nekk, nga xam ni lu nit mën a am tey ci mbégte wala ci jàmm wala ci plaisir wala ci yëg-yëg ca aljana la fekk baax. waaye buntu yi di jaayu rek di xool jullit ñi waay kan moo may tànn, porte bu nekk di daw kan moo may tànn pour jaare ci man, kan mooy dugg si ahlan bikum. waaw ñëw leen marhaban soyez bienvenue pour dugg si ci man ma teral leen ndax yëg-yëg bi ngeen am ci seen boroom ngir koor gi. weer nag bu fekkee ni saa bu ñëwee ñu ubbil la bunti aljana yi pour nga tànn ci buntu bu la neex nga dugg, loolu ci weeru koor rek la ko yàlla di def. waaye tamit saa bu weeru koor bi ñëwee yàlla ni sawara nag il faut que nga jël vacances, te mooy fi weer wi feeñe ba fi weer wi di fi weeru koor wi feeñe ba fi weeru korite wi di feeñe yàlla tëj bunti sawara wi ni ko tey nag yow moom jéggal nañu la sa naqari bi nga naqari, tàng gi nga tàng, metti gi nga metti, tey nag loolu dinaa ko nëbbu jaam yi yolomalal leen seen mbugal ba keroog tabarkalla korite di jot. waaye bi ci des tamit mooy suñu borom bi subhanahu wa taala xool iblis moom mi nga xam ni moom lañ tudde cheytaani tey ni ko nag comme koor maa ko moomal sam bopp te man rek sama diggante ak jaam bi la, ndax beneen jaamu bu nit di def man na ca tricher ba mu des koor. beneen jaamu bu nit di def yàlla rek moo mën a seedeel nit ki pour xam woor na wala woorul. moo tax ci jëmm jooju seytaane mi nga xam ni mënoon na di jax-jaxal nit ki di def ci moom ay dut ba yàq kooram, yàlla jël ko tëj ko prison pour mën a may nit ki liberté mu mën a woor. loolu tam mbokk yi ci weeru koor rek la ko yàlla def. mbokk yi nag weer wu tol noonu dafay laaj nga di ko waajal ko tabarkalla ci wax, fexe ba doo wax lu dul yiw, waajal ko ci sa jëf, waaye waajal ko même ba ci sa comportement ba ku la gis dina xam ni yow mi yaa ngi dund weeru koor, di dundal weeru koor, yaa ngi ci weer wi waaye di dundal weer wi, waaye nekkoo ci weer wi bañ di dundal weer wi. mbokk yi loolu tax nag su weeru koor wi feeñee ba nga nekk di woor, lépp loo nga xam ni waxu caaxaan la wala jëfu caaxaan nga bàyyi ko. ndax sang bi Muhammad nee na ñàkk fayda paasewul nga xëy suba ba ngoon jot, nee na dem ba dog jot ak xiif ni mu mettee, mar ni mu mettee, nga dem ba dog jot nga yëg ni bisu tey bi amoo ci lu dul mar wi ak xiif bi, waaye amoo ci benn yiw. sang bi Muhammad nee na ku wóor te doo bàyyi caaxaan, doo bàyyi waxu caaxaan, nee na doo am ci koor gi lu dul ni mar rekk ak xiif ba. mbokk yi kon nag koor gaa ngi noonu, insha allah càmbaraloon nañ leen fay boru koor, ñëw ak yéen ci
li yàqu koor te du waral nga kafaara waaye insha allah ci waxtaan bii di ñëw ñu ànd ak yéen ci li yàqu koor te di waral kafaara ki ci doon ànd ak yéen di seen soppe seen xarit al ustaaz Mouhamadul Moustapha Kane wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga si jot.